jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok. àdduna juróom-ñaar liggéeyal ñu amul xol moo gën a metti monsieur ak madame amuñu xol chaque jour laay kay rax oto bi laay roosir fleur yi laay kaa ñu yónni la laay ibil bunt bi laay tëjal ñoom du ma lakkal mais tey yàlla baax na ba tey yendu ñu fi xam fan lañ dem ma tëdd seen saal bi naan lu seddu nekk si frigo bi lekk si furu yi noppalu jot sama bopp tey congé la ñoom mosuñu moom may congé. wallaay kii yow la yow yaa man wax monsieur ak madame lii ñii de bu nuy ñëw ma leen koy wax ñu lay dàq. gis nga yow man dama laa yërëm te xamoo ko parce que yow ngay fàtte des fois ni mbindaan nga rek ko mën si kër gi waaw balaa may dee nag booy dox di yoot di déglu nit ñi lu ñuy wax pour madame bu ñëwee nga meew ko bàyyil sa jukko ju bon gi nga nekk man aw moo sa jot kër gi 35 ans laa fi def ñu ma fi dàq kenn xamul nu toll dama lay sosal léegi ñu dàq la mais yow dama amul sa jot parce que dàq nga sa bopp avant nga fiy ñëw avant nga dugg si kër gi nga dàq sa bopp yow moo tax sonn ma sax si yow. waaye yow xam nga ne yow da ngay wax rek man fii lu ma fi dugal génneewu ma fi de ndax monsieur moo ma fi indi. yow monsieur bu la fi indi moo la dàq te yëg ko parce que amul benn jigéen bu nekk si àdduna rek buy nangu sa jëkkër indi la beneen jigéen ni lay jëlee kii comme mindaan nga koy nangu amul waaw madame nag ko mu monsieur du nekkoon si problème fan yi moo tax mu bàyyi mu sedd mu ni waaw monsieur ñëw fi titi xel naan non kii papa moom ma doon jàngal ba ma nekkee xale léegi ay néew ju doole lañ bu ko bëgg jàppale loolu mën ngeen man ngeen koy wanteer quoi ndax man ngaaka laa mais madame du jënd loolu waaw xelam romb na loolu maanaam dafa nangu parce que problème lañ nekk instant yi day téye en temps na xaar nga def benn faux pas bu ndaw ngay def mu dàq la dàq bu rafet. li ngay wax ni dara amu si da nga yàq sama xel léegi ndax man madame sama xarit la. mais madame nii la mën a doxalee day xaar toog yow si kanamu monsieur bu monsieur ni kii sama jabar bëgg na ko waaw day defal lépp bëgg la teg la si kaw waaw mais bu xëy suba tu la bulee monsieur sax da si ànd parce que daanga ko defal nga ko lu ne waaw kon moom moo la tooñ madame da lay tegal loo xam ne yow comprendre instant da lay jalal nànk-nànk da lay jalal nànk-nànk parce que yow ni nga ñàkkee xel moo garaaw yow doo xalaat xoola premier jour ba nga ñëwee def jiin ni na ngay liggéey madame dañ la non non doo sal jiin liggéey sama kër nga woddu gën a nekk danger parce que yow ni nga bindoo moo garaaw waaw loolu yëpp madame Issa yi ngi muñ nii la bulul indité añ monsieur si salle bi bàyyi ko si waañ bi mën naa ko jël si yow demal te añ ak booy yi yooyu yëpp day bañ ngay croiser teg monsieur si kër gi yow comprendre sax. baax na man même buñ may dàq baax na sax waaye yow moom duma la fi ba de yaa may njëkk a dem de ndax xam naa ne li nga wax yëpp su ma ko waxee madame tey nga fi mujjee liggéey yow noppalul rek parce que madame loo ko mënti wax bu may dàqee day ñëw ba si man ni ma jëla say bagages dem te heure bu ma ko waxee si diggante boobu jëla say bagages dem naa ko si ca waxal naa ne ko kii plan la teg instant yi dafa ma bëgg génnee kër gi su ma génnee kër gi moom kese nekk si kër gi monsieur bu teelee wàcc fekk fi moom kese moom monsieur kese ñu nekk si kër gi loolu rek laa koy ñamal ba ko loolu su ma ko waxee danaa ma toogal ñëw dàq la yow waaw parce que madame risque boobu du ko jël. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.